asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ibnu sin basiro ay moom taxaba gaal gi jot na gaal may ram taxaba xala ay sa lu fi gën a yàgg ngay wali maawa fi gën a yàgg ngay wali maawa seen moom taxa lu fi gën a yàgg ngay wali maawa fi gën a yàgg ngay wali maawa seen moom taxa lu fi gën a yàgg ngay wali maawa fi gën a yàgg ngay wali maawa ay moom taxa bu doon bu xare ña nga xam ne ñoo jiitu xare bi topp seen gannaaw ñuy jéeg seen fu xare fu yëpp yi toll bu fekkoon ne ab xare la kon jàngi xati fonk xati xasida yi xam xati xasida yi bëgg xati xasida yi liggéey xati xasida yi kon ñooy jiitu ca kanam. kon loolu dañuy won ne li waay di wut lépp bëgg koo am da caa daje loolu nag yitte la laaj doon rek sëñ bi woote na bisub xasida nga ne xëyee naa dëkk sàngam wala gonte naa béréb sàngam wala yeewoo naa Tuuba dem jumaa ja au lieu que nga jëfe nit ñi fas yéene koo seetaan jàpp ne fu ne war nga faa sinet baa nga foto fa di wut koo lëngool ak sëñ diw ñëw na daa jàng si woon naa foto ak moom souvenir la sëñ bi wóotewul loolu waxut nañ daje ci jumaa ja ngir fotowante ak lëngantee ak wut loo filmé am na ñu ko bajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin wa in shaa rabbi laa ura dahra daawani sañatuñoo noppalu sañatuñoo tay ginnaaw loolu itam waañ yooyu nga xam ne war naa am ci Touba gépp ñoo ngi koy ànd ak seen Cheikh ñu ngi ciy jàppale ñoo ngi koy ànd ak suñu bokki taalibe yëpp ngir xool fépp foo xamante ne waañ mën na fa am bu ñu la limul it yow limal sa bopp te dikk te xam ne fépp foo xamante ne daara Hizbut Tarqiyyah am na fa wala fépp foo xamante ne sëñ xam yi nga xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw. bëgg sëñ Touba man awma lu may dénkaane bëgg sëñ Touba ndaw ñi daal dénkuma leen dara lu bëgg sëñ Touba lépp ci bëgg sëñ Touba leen dénkuma leen dara lu nu bëgg sëñ Touba daal lay dénk du ndaw ya ak mag ñi àddina gépp bëgg sëñ Touba leen di dénk ak yonent yi sax ak xutbe ak laptaar yi arifine be noonu bëgg sëñ Touba ci la njëriñ li ne kenn yabu